بوك يغنا بو نسانتي سونو بروم سبحانه وتعالى جلتينا نتم بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نغي فاتلانتي نو غنا فات سونو تانك تيكو سي تقوى الله صابون في بايكو مدين و يالنا ني فك ني دون اي دج دج جلت جل بو نك نك ورنا خامني سوكو خامود مو تاندالني ëllëg ngi yow ta jégué na lool ñepp ci jaaru way yi nit am ñaaré wésuna mu dess benn jaaru way yi am moy bimu ñëwagul amagut juddogut ñaaral ba moy bu juddo lu mu fi yag yag amna benen bu mu défé bo xamné té la lepp di lér kon julli bu nek war nay def tay bal xel ëlëk bu re bal xel ëlëk it mu xamne bu fi nekk su bañ diko waxtane faaw mu bañ fi jeexi jeexi ja nak ben mu nekk lu am jariñ lo xamne doon na ca jariñ di ca jariñ bu fi joge jariñ lay wëy nit bi diko jariño jaami yalla diko jariño waye man la fay baye jeexit jo xamna yit bam fi dund ngareñ la nit ñako doon gis waye mo gisito won ngareñ rawat nak mu baye ko fu muy dem kon la seigne abdullah had waxon ne lu amul ngareñ fam joge du jariñ dara fam jëm da cey fay sunu borom nak mo nu ko wax ne li lu fi nek tay dara du taraw ma nga mu bind fo xamne lu fa bind bu tu bu ko fa tu tekut du tu far te ca lañ koy acc ëlëk inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahu wa kull shay'in ahsaynahu fi imamin mubin kon bok lo xamne ëlëk ca lañuy atté borom yobbu ko fam bëggono dem ba taxon koy kër kër yi walla mu yobbu ko feneen sa fek nak xamo ak nak xam waralon nako walla ak nur salam don def lolou kuy dund xam ko warna xol fami tek tankam bu baakha baakha ba xamne lepp ak nak ne do euleuk bokku na nak ci jeexé ji nit di bayyi bayyi boko degge moy ko xamne nekatu fi amal ko ndariñ lol fofé moy mu tegon tankam fo xamni ci ku fi tek tankam gannaawam lam tay am dana ko fek fofé te du yak ca ka ca tek tankam dara lam tay amé yentou sallallahu alayhi wasallam ko wala ku fi tek tankam fam ko wara tek ba aw nit roy ko ca su dewe ba nek su jiit feek nit ñang tay jaar mu di ca am lam tay doon am te du yak dara ca la tay ca tek tankam di am waye nak ku fi sample le nit tek ca tankam nit te melul na wara mel buñ ko ca royo yit ëllëg ci ci bir bakkar bu ca way di am walam da ko fay tek te du wañi ca bakkar bu yeko don def dara ñen ñu sallu musul bokku na ci jeexé gi fi nit di bayyi de diko waxtane tam am jariñ tan diko jariño yoonte bi sallallahu alayhi wasallam tuddu na ci yo xamne kenn ku nek tollono ak ben ci suñu jamono wax yoonte bi du xewi mu neena nit ki bu fi bayiko sembu yum sembon ci loxom ci am xalam ci xalaatam day dox lum tegon loxam it def koy tek ci yeneen loxo bam dess xam xam bu mu jangon ba am ko don ko jangale diko yaatal wala bok wala ja ak la bu amul bi am be njabor go xamne bayyi na len fi fekkon na len fam lay wara tek yit lañuy def mu jaar yoon lañ cey am wala ndako fay fek ab ligéen jeexagut wala bok mu tabax dakka
yiseet ñi ngi cey jaamu yalla ñay jaamu yalla dañ cey am lañ cey am momit mako fa tabaxal mu cey am lañ cey am wala bo mu def neegu gën bo xamne dañe won li fe gënan ci dal bu ko kenn boole ci alalam xofa yi li fe ñi ngi jaax la di fa lijeenti ko don te nekkati ci jeexi ci lo daf ko fay fak waye nak ku bënu teel non waye buñu ele ba keen nañ cey amé ndox yeex ku ko man bagas xoraafi li fay ñi ñang cey naan yi woon ci do am bañuy dund su fi nekk ci da koy fekk xam nak wala bok mu ne woon dal mom ci biir daamar gi ñi defé transport wata ba bisu ba bayina ta togu bo xamne ku ca tok du fay def ko sarax yit su fekke jugi na fa li fek bisu ba ngay dem ñam ci baye def lam doon def lam ci doon am da koy fekk xam nak kon bok ginaaw faaw ñi waxtane ginaaw nit ci nit ko warna fegal bu baax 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 ñi ci baye ba buñuy waxtan ci mom sa buñ sotale ñu xam li ñu wax lepp deug la ñepp ko xam mu rese ko nak fay suñu borom ngay xam na yeggu bu ci way wax mu diko fa fekk yeddu sallallahu alayhi wasallam tek ci re ku jëmbat garab rawat nak tol bo xamni lepp ay garab la muy meñi leg leg nit xif dugg ci biir jarañu dem leg leg fi ci yinaaw dal ca jël yitena wosse leg leg bayyi ma ita xawal nga xane nekkum ci loxoy kenn ku dul yalla dañ leena bërgal ñoomet luñu nekk cioppeti du neen chaque ko fa defo waye buñ ko tuddé tuddu gasten gasforas tabax jakka wala neegu gan dañ man ne kon ku amugo dara yu man ci yoyu dañ koy xagn la kay wara am dedet kenn ku nek amna fu tollu fo xamne fam tollu man na fay def fa katanam tollu amna yo xamne ci nit ñi yalla dogal na ñew ñu ci ba dem waye tabaxuñ jakka gasuñu teel gasuñu foras amuñ won kër gu seen wa kër ma dekk sax bay am fuñu dal gan waye té seen xam xam bañ jangoon jangal nañ ci aw nit wala ñu waar ci aw nit ba aw nit doxé ca dugg ci l'islam bok ci limu julit loola yit lu ko koy def ci lu bax ginaaw ci xam nga ci mom la jaar rek tokk ci mom la jaar rek wala nda ko fay fek kon kenn ku nek ak fam tollu ci lu ci mëna bayé lu bax luñ koy fatlikou ëlëk tam amal nit ñi jarign yima dindul ak ci gas après wala bayyi fi ay garab yenenbi sallallahu alayhi wa sallam moko jëkke mom doyna misal ci lu nek doyna delu way ci lu nek doyna reference ci lu nek ab tangama ngi ni bo xamne ab yahud la won bari alal lol am barke lol alal ak barke rek du ben barke da na do ak jabo bi dekk alal di alal ji xam ak ji xamu waye koke ba yantubi sallallahu alayhi wa sallam ñewé medina daf non rongalasu ci ay jotaayam bam yag yantubi sallallahu alayhi wa sallam doy ko dañuy wax tay ko jikom doy ko mu ñew dugg ci l'islam kéro ba xare ko fa taxawé dafa ñew wax ci kanam yépp né juroom ñaari tool yi mu am fi ci dëkk ji mom waxul yam am feneen waaye yim fi am bu yàlla dogalee mu dem ci xare bi des fa jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadiya ndekete loolu la yàlla namm ba noppi bam fa desee ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def juróom ñaari tool yooyee dénk ko kenn abalewu ko luyewu ko jéemu koo exploitam exploité ni ngi koy wax suñu jamono mooy liggéey rek liggéey sa muy juuf waaye anam ko def
daf ko def liñu wax waqf daf ne tol ba nga ne waqf moy lo xamne ci ko def ci alal bi seyou ko jaay bu faato ñam fa bayyi buñ ko dolu ci mom du ko luyé du ko ablé waye day do lo xamne ñepp la fa nekkal ku dem dem ba am yité da ci lay ñow ci tol ba man na and ak wa kërëm bude meññat la mu wat mok wa kërëm ku nekk jarañu ñu bayyi xala ci def nekk def le señ bu waxoon kam bokk lool nekk li ci kaw ñi fi ne la ca suuf ñi fi nekk kon yoonti mo jëk joxe misal ci tol bo xamne ma ngay meññ mu ne deedes duma ko def lenn luddul joxna delo wat nako ñepp kon misal am non mo xamne ku ne war na ca xol bopam waye sayyidna usmani ba ñu bëgge bundu xataal julli bi ci seen bobu ma tuddu legi ci seen ci naan ndox da dem waxale ak borom teen ba ñu bari na ndax yalla bu ko usman jënde mu gëna yomb ci ñun ndax metti ci ba dan fay ci misal suñu waxe ni jamono waye sayyidna usman bam ko jënde lu mu wax da na def nako waqf lillah ku bëgg ro demal ro ko amu du ko jitt kër gu mag bu amut goj bo ñëwé ma jox la goj ku roti tégal fa sama rom waye sayyidina umar ibn al-khattab amna suuf sum amon ci barab su placé yi ay téré la yi fuñ def mbayam nor la suuf sa dal ma lay dund waye nak ginnaw dañu jaayante wonu yeenti bi sallallahu alayhi wasallam duñ def mukk te xamul lu leen tay wax duñ wax te xamul lu leen tay wax duñ def mukk te xamuñu lu leen tay wax ñu def ko ca da ñew ne ko amna lo xamne lima am lepp mu ci gëna sax duñ ko doon jaay gannaaw gëm yalla akum ñeneen ca yeenti bi ne ko lu mu mu ne ko fan yi dama am suuf ci yaatu so xamne man na mayum nor man na mayum nawet garabe ci saxayaay ke ñew sax kenn mu ta xayma ñaata lay meñ ci app mo doon laaj nak duma koy def yebbi sallallahu alayhi wasallam nak daawud raayalante gannaaw ak kenn loolu ñun ñoko xam ñey dak li nit ki bëgg ñi di ko wax way yebbi sallallahu alayhi wasallam leggeent lay wax jamm yebbi sallallahu alayhi wasallam nako bu la soobe nga téy ko diko jarañu ni ñepp yé sen suuf yi waye nak boko saraxa won da lay gën sey na won na bis dekk tay gën na sama loxo sarax na ko yépp kon bo yoyu do na yam ku bëgg na dem jarañ amna ci réew mi ñuko def ay tol ku soxla bay bo déné mu dox la sona fay deloko ba naaj nak gudina amna ñam fa baye won ne waaw la baye defal lañ ko wéy amna ñu def lenen nak ci jëmono ji yagul ji amna ku sant jax royna bu baaxa baax li gaay yi defal ci suuf yoyé xëccu suuf amna mu ne ma mom ñu ne ko momo gannaaw dañ ne kenn fa jël bopam mu jaar fam wara jaar bañ la ya mom ndax ya indi sunni yi wala ya mom don suuf ñep suuf ci yalla ko mom ba karon jang ñew di lakante suñ xollu na fa dama bëgg nga may ma xaji suuf al tamisu minka an tahaba li nisfa al ard suñ fa dole ko al ard kulluha lillah manam xaj suuf lu mu gëna wax moy liko tambalé suratu maryama ba suratu an-nas waye ard jim tuddu la daf ko ni al ard kulluha lillah waye ciwul amna digënté bo xam dañ la tambalé ji ba fé jiw ñu lañ ko jox ñepp ma nga jox ko ndax la ko jox ñepp lay fi nekkal bam dañ bañ ne ko ya mom dëgg dëgg ya mom nak daf na jël leen gis nga jël leen jojé kër yoyo li sa way jaamu yalla at sa mo wona jall lu bari te ko mënu ko wona jënd wala ndax ko fa fekk waye nak lu ca way def ci safa nak mom do nga koy mom
ndax mom suuf suñu jaamoy la ci doon jaamu yalla jox ko ay jaamu ko fi yalla da ci dublu won kon bok faaw mi net li ginaawam te da kenn ko leen lay net li ya ko fi baye won ni ay jeexi gannaaw ëlëk ci liñ ci baye lañ ñuy atté ke lañ ñuy fay yalla ñal dimbal bañ mëna nek ci la nga xamne buñ ñuy day fay wuxuma lañ ñun waye suñu ko yéene sax da la tek ci lu walé inna nahnu nuhyil mauta ëlëk la ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين بن نكو سي فو خامن دوتو فار خنا بودا سافان توب فك كو دينجيكو كون بو باي علال باخنا واي يالنا فك بامي دوندو علال جوجي وا يالون ما تا جيخي دينكوي fatliko ëlëk tam amal nit ñi jarign waye xam xam ci la bok ñu fatliko nit bari na téré ñu ci jang di ci xamé diiné ba fañ ca atté wo ta amna ño xam sax xamuñu ko bind fu mu dëkk bu ci awtu lu nekk du xam fu mu dëkk waye koku nak ci lu won moy bayyi xam xam rek bu ñu jarño señ bu mag bind na ci ak téré man na am upp wén yoon né kuy jang xam xam yent war na tax ñena lool ay waxam ni ngi ko jëlé ci borom xam xam momi tax ba ci jitu mu fasiyene genn mom ci nak xam ñaaral ba moy ci genn ci nak xam mu jariñ ñi xamagut won bañ xam ñettal ba moy fexé ba bokku ci ñi ci bayyi xam xam moy bind ay téré talif wala ay lu ñew ñew li ñu tudd ay muhadarat waye nak ñettal ba moy lo xam mu neew mu bari bu dé lo wara jëfé nga jëfiku سودي لوط دافا غادي نكاي باي فاصا اولها الخروج من ضلال والثاني نفو خلق في الجلال ثالث والاحياء للعلوم والرابع العمل بالمعروف يالنا يال ديمبلي سوني جاخيت لب ويختال سدويتش با بني كوي ناس لي اندك نيكو فكتو نيب لا ني مكو واخا دي لا واخ دا بن بارو خام خام نيرا مام نيمي تنكي خام خام ba xam yi waji wax xam xam la ba wala fi dana ko jeufandiko ciari anam lu mu wax dana ko jemewul beuti jeme ko genn bay suma newul beuti ko mo xamne khalaatu waji do nga da xam xam du tuku ñaanal ba moy su fekke waji limi wax lu mu xam la mu wax ko nim ko xame won su ëllegé ci wax lu mu xamuti dana ko gëm ndax day xamne momoko xam rek waye waji ñu xamé wala lañu wax kéro ñu la xamé ci ñu la xamé luy waxé yalla yalla dafa dégg al sax té musul sétané ci fakam ndax sétané moy waral ku am alal ñu na ko denc sa alal ci denc ko nit ki kenn mu leena dagal ñom ñepp leen bëgg dagal jagati lo fi baye ñamoo gis ta bar la fi ko ko xone fekk fa dara mom lu ko fa ñeneen bayyi lo marina wala yit nit ñi dañu am ciox ñu wutul batay fane lay ta fek wut taxu ta am yalla moy jox da ngay bokku nak ci ñinga xamne bo amé ñi yalla jox amna ci lu jaar barina ci lu jaar ci sa yox dem ci loxo yi ya rabbullah lana wa lakum wa li sa'il muslimin amin shukran lakum sunumat yubah